sona ma ke ma fi yoni ni na ko wax fara do togoli ko bañ jofañ ni bañ dem de ñami tok da nga togoli ko neex wax ko li ko neex ñaw ci mom tok ni xolal nday ndaya ma fi yoni ni di na ko wax da nga togoli len neex wax len li len neex ñaw ci yow tok do togoli ñu bañ dokol ñu len bañ dem fi ñom tok xolal la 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 fekkel li waaw taccu len li ko taccu ndey ma dem seri pap papa la bëgg ni xola mo la ene ni ci sal mo la tamu jël la tag la ci kër gi ba mu neex nga bëgg soxna ba mu neex bëgg ay bokk ak rek ci soxna kay rek ci soxna ya ngi ñal la bëcc mo rek ci soxna ma di jëngal ba fi yoon ni tan dina ko yow doon bay ba pare nga yoon ni ko yoon ni ko la ma ko la xale bu melni jangama ni la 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 radio xam nga tax jëru ñu radio maam ñi fi